di leen di jégalu d'abord balaa may commencé damay jégalu d'abord ci li may waxee daa jéem a wax ci li ma mën ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu président association yi fi teew yëpp di nuyu paa yi ñëw te bokkuñu ci réunion bi ak maire on peut comprendre parce que aussi xol bu feesee sa tànk damm te boo amee ndaw sa doom toog ci biir kër saa yu yeewoo war la wutu saa yu yeewoo tàllal loxoom ne papa may ma jënd café bu si kanamee nga sonn foo dégg daje sol sa daal la dem dama bëgg ñu waxante dëgg ñu bàyyi layame bi ñii di def gis ngeen ñett ñii toog nii ngandel kollo sol la kos yaakaar ne ñoom ñoo ci ne ku nekk di génnee projet naan non man menuisier laa man baykat laa seen projet du génn sax fii concernant bii non bu ne ma tàj non oh man politique ma da ngeen bëgg ngeen déglu ma damaa bokk ci ñoom xam lu ñuy wax lan la. En 2013 on avait reçu ici le ministre de la jeunesse Benoît Sambou ñu def fi forum sur l'emploi de la jeunesse à la CAPES mu def fi 3 jours on a regroupé plus de 70 jeunes jusqu'à présent dossiers yi ñu bindoon yëpp croisement Rosoleil en 2014 Mame Mbaye Niang ñëw fi def 3 jours lekk suñu ceeb lekk suñu jëwli ñu bind projet bi fii la yem te ñoom ñëpp c'est des ministres de la jeunesse on a ici la guerre on a le FONGIP AGETIP ANPEJ et tout ce qui suit on fi def 3 jours lekk suñu ceeb lekk suñu jëwli ñu bind projet bi fii la yem te ñoom ñëpp c'est des ministres de la jeunesse on a ici la guerre on a le FONGIP AGETIP ANPEJ et tout ce qui suit gis nga projet yi ñu ngi dem de projet yéen a ngi bind mu ngi dem mais boo amul ku la teewal ci kaw da ngay bind yaa puus lay nekk et malheureusement ici à Richard Toll on n'a pas de représentant pourquoi ma tàcc écoutez-moi oh déglu leen je ne veux pas monopoliser la parole man dama bëgg leen ne kese la kii dafa ñëw tey def discours de 5 minutes évaluer ne bi ñu demee ci préfet te ñun ñëpp bu ñuy sol suñu daal la bàyyi suñuy yitte def fi 3 heures temps dafa sacré dañuy yaakaaroon préfet moo fi teew mais nekkul woon jàkkaarloo kanamam gii certes c'est le président conseil communal de la jeunesse tout ce qui est jeune moom moo ko yilif mais est-ce que mës na créer emploi bu nekkee président conseil communal de la jeunesse ba léegi non wala même su ko defee ay kuréel rakam magam waaye yow ku la joxul añ joxul la ndékki bu la nee boo deewee naa dugal àjjana doo ko laaj ban croisement ngeen di daje c'est juste de la politique ay farce la c'est vrai que 350 milliards génnee nañ ko mais billahi laa ilaaha illa huwa boo amul carte membre Benno Bokk Yaakaar doo séddu man parti APR laa bokk ku xam ne sama kanam gi xam ni man du ma waxante du ma ne kenn yàlla mu lay nuyu te gisuma yàlla te bu ma ko gisee daw parce que bëgguma dee jeunes yi dañoo sonn pour la première fois ma gis mobilisation bu toll nii bu amul politique pour la première fois ma gis ñu toog 10 minutes xuloowuñu xeexuñu gedduñu pour la première fois lenn moo ko waral parce que dañoo sonn on est fatigué te lenn moo ñu mën dimbali c'est pas ces gens-là pourquoi moom ñu représenter à la préfecture pourquoi dañu jël président association des commerçants mu dem teewal commerçants yi pourquoi dañu jël président association des artisans mu dem teewal artisans yi moom il est quoi pour nous représenter on l'a créé am na presque 8 ans il n'a jamais créé d'emploi et aujourd'hui ngeen bëgg ngeen 350 milliards ngeen jox ko mu takkee ko jabar tabaxee ko kër delluwaat mag et à la fin c'est rien réveillez-vous je parle à la jeunesse réveillez-vous avant qu'il soit trop tard maa ngi déglu nag